tool ñu jiwrin ko waatu ba mbagge. Assalamualaikum mbokk yi àddina asalaamaaleykum mbokki réew mi mbokk yi topp seen bi di Gueweul Noble TV ñoo ngi fii ci màggal Touba di safar mu mel ni màggal nañ ba pare waaye jumaa ji fees na dell ak murit saadix yi ñu feggoon ak jàmbaar muy Serigne Gora ñu nar a ànd ci màggal ñu nar koo laaj ci mbégte mi nga xam ne Cheikhul Khadim bàyyil nañu ko kon Serigne Gora dañ lay jox kàddu gi rek nga nuyoo wax ci mbégteem safar bi. waaw sëñ Mass ñu ngi lay ziar di la bëgg di la ziaraat bu baax Gueweul Noble TV ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di sant Cheikhul Khadim bu baax ndax yàlla mi nu may nu fekk ko daaw fekk ko ren loolu rek doy na cant ñu ngi ñaan lépp luñ fi def rek suñu borom nungul nu ko te fulal nu ko tam war nu déwén yokk ak wérle képp ku tawat yàlla na la sama borom yëkkati te képp ko fi indaale tawat yàlla na ko sama borom saafara ñi ci loroot ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonent bi ak mbaaxu Serigne Touba gi tax moo ñu woote yàlla na ni doon seen njëggalu adduna ak alaaxira ndax wuy si nu woote Serigne Touba mu ko jiw si ba des fi xare loolu nga doon ñëw rek des fa yàlla na leen sama borom yërëm te jéggal leen te may seen i mbokk rek ak muñ ndax àdduna moom nii rek la demal maa ngi ñëw la rek yàlla nañu war ay déwén yu bare xaalis bu bare ak wér topp ci nag ci bari Seex ndax liñ bëgg ci màggal Sëriñ Tuubaa gi kat defaguñ ko de. dëgg la de defaguñ ko ndax liñ ci bëgg lépp defaguñ ko yàlla nañu suñu borom taxaw bu baax a baax ci bari Seexul Xadiim. jërëjëf sëñ Gora mu mel ni. gis nañ jumaa ji. nit ñi nekk fii. takku mu mel ni murid daal seen cofeel Seexul Xadiim bëri na trop. waaw Sëriñ Tuubaa moo ko liggéey rek Sëriñ Tuubaa moom amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te lii yombut Sëriñ Tuubaa woote ñëpp wusi lu wér la lii mooy woon ne Sëriñ Tuubaa rek nekk ci xol yi billaay lii nag Sëriñ Tuubaa rek nekk ci xol yi li mel ni màgg tey la màggal li moom Sëriñ Tuubaa rek ko mën a am ku du Sëriñ Tuubaa la da ngay xaar ku du Sëriñ Tuubaa da ngay xaar ñu feggoon ak soxna su baax soxna Jaara bu sa yaay Xaadim jigéen gi mën ci góor ñi soxna Jaara mu mel ni màggal jàll na waaye cofeelu murit yi moom ba léegi daa des ndax ñëw na jumaa ji mu fees dellu Seexul Xadim lan la ñu defal. kooku dafa kéemaane. kooku kenn la. kooku mooy Ahmadou. kooku ay mbiram yéeme la. kenn mënu wax lépp. ak Sëriñ Tuubaa. kon daal sa mbégte moom heure boo xëyee da ngay gën di sant Seexul Xadim. dafa ne déggoo ma de. xolam sedd na kooku xolam sedd na soxna si. Xadim yan kàddu ngay sànni ci Seexul Xadim. man moom li ma seet xam nga man Tijaan laa. maa ngi doog a ñëw Touba. mais Touba moom macha allah moom. yow Tijaan nga. maa ngi doog a ñëw Touba tey laay doog a ñëw ren. mais képp ku ñëw dama bàyyi Touba macha allah Seexul Xadim ak ñëpp. ay waay kooku xolam sedd na kooku xolam fees na mu mel ni ñëw na jumaa ji fekk la fi mu mel ni jumaa ji fees na tey mu mel ni tey la màggal Touba soxna Seexul Xadim. di sant Serigne Saliou rek am mbégte moom si màggal gi di kontaan. mu mel ni ñoom mënuñoo wax de yaay Fall neex barke Seexul Xadim man dama bëgg sëñ Touba billaay màggal bi neex na trop dootuma ñëw Touba nag mais màggal bi dafa neex trop macha allah kon daal jërëjëf sëñ Touba sëñ Touba kon kay jërëjëf sëñ Touba sëñ bi mbégte rek ci màggal gi xam nga ne tey jii màggal gi jàll di ñetti fan Touba mel nii xam nga ne sëñ Touba amul morom dëgg la mbégte rek dëgg la li soxna si wax dëgg la bàlle sa bëri sëñ Mbàkke maaram amul morom mu mel ni jumaa ji boo fi ñëwee day mel ni tey la màggal waaye lépp Seexul Xadim bàlle sa bëri sëñ Mbàkke maaram moo ko liggéey kon mbokk yi ñu gën a jàll ci biir jumaa ji gën leen a waneel murit Seexul Xadim jërë ngeen jëf màggal gi daanaka maanaam neex na trop man nag Touba laa dëkk waaye maa ngi sant yàlla kon nag maa ngi wax jërëjëf sëñ Touba ndax màggal gi am na sëñ bi màggal loo def rek màggal sëñ bi la ko defal kon nag maa ngi sant te ñëpp ak ñu ko seetaan ak ñëpp maa leen sant wasalaam. tey mbokk yi ñoo ngi ànd ak seen bi di Gueweul Noble TV bi nekk fii ci màggal Touba mi mel ni màggal nan ba am ñetti fan waaye murit yi seen i cofeel jeexul ci Seexul Xadim ñu fekkoog murit Saadiq Sëriñ Ablaye màggal gi ak Seexul Xadim ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee jumaa ji. waaw sant Sëriñ Bamba rek sant Sëriñ Ahmadou Bamba rek waaw màggal gi moom macha allah neex na waaw comme noonu rek yaa ma gën a xam la màggal sant Sëriñ Touba rek waaw sant Sëriñ Touba rek. kon daal ñu santaat Cheikh Ahmadou Bamba bàlle si bëri sëñ Mbàkke ak maaram mbokk yi ànd ak seen bi di Gueweul
Noble TV ñoo ngi fii ci jumaay Touba ci bërëb Cheikhul Khadim Balla si buri sëñ Mbacke ak Maar mu mel ne màggal lan Touba nag ba ca ñett fan waaye teewul murid yi boo fi ñëwee day mel ne tey la màggal ngir ki waral li ñuy def lii muy Cheikhul Khadim Balla si buri sëñ Mbacke ak Maaram Khadim borom nit ñi ki tubaab bi yóbboon la 5 septembre 1895 mu am fa juróom-ñaari at ak juróom-ñetti weer tegul cin tegaloon ko cin tibbul seexul tëddul nelawul looloo waral tey jii jumaa ji fees na dell murid yëpp ñëw ngir barkeelu ci jëmm ju tedd ji ngir barkeelu ci Cheikhul Khadim mi xanti nii bis bi moo ko woteeloon boppam waaye ki koy yeesal mooy Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke mi xanti nii ñoo ngi ñuy jàkkaaroo ak barabam Cheikh Ahmadou Fadal Mbacke fallo aw bu sa jaxare maag càmmiñal soxna Mbène Kunta ki méré jumaa ji tàllamp yi ba bax godoro bi eggale jumaa ji moo woote bis bi di màggal moo tax murid yëpp bàyyee ko nan waaye bis bi nag du bisu murid yi dong bisu jullit yëpp la mu mel ni si suñu biir intéressé gis ngeen ay jël nañ Tijaan jël nañ Xaadir ñëpp ànd ak murid yi bis bi xam ne Cheikhul Khadim bi mu diggante ko ba yemul waxul murid yi daa bind yaa maalikal mulk ni yàlla yërëmal ñëpp looloo waral tey jii jumaa ji fees na dell mu mel ni tey la ku fi ñëw da nga yaakaar tey la màggal ngir lan cofeelu murid yi waaye ngir lan cofeelu jullit yi ci Cheikhul Khadim Balla si buri sëñ Mbacke ak Maaram kon mbokk yi ñu ànd ak yéen ci biir jumaa ji gën leen a wane leen murid yi Cheikhul Khadim kër gi moom sant yàlla neex na trop waaw neex na trop daal ñaan yàlla fekkee ko déwén ak jàmm mu mel ni bi nga ñëwee jumaa ji gis murid yi ñu fees dell ci jumaa ji ban yëg-yëg nga am ci Cheikhul Khadim xanaa kontaan rek ci moom waaw bëgg nga ci Cheikhul Khadim daal waaw maa daal bi neex na trop kon sant nga ña nga dalal waaw sant naa leen trop gërëm nga leen gërëm waaw kon nag jërëjëf soxna ban yëg-yëg nga am bi nga ñëwee fekk jumaa ji fees dell murid yëpp àndandoo ngir ñëw mu mel ne ku fi ñëw da nga yaakaar tey la màggal ban yëg-yëg nga am Cheikhul Khadim kontaan rek sant sëñ bi waa rek kontaan nañ màggal bi neex na bare na yàlla na maa ngi ñaan yàlla nañ ko fekkee ati at maa dal ba neex na màggal ren neex na trop neex na trop kon daal nañ santaat Cheikhul Khadim waaw sant ko bu baax gërëm ko kon nañ la jërëjëf sëñ Touba waaw jërëjëf sëñ Touba kon jërëjëf Cheikhul Khadim dajeeg am murid mën na ñu nar a ànd ak moom ci mbégte mi xanti nii bi ñëwee jumaa ji fekk nañ jumaa ji fees dell bàyyi ban mbégte nga am di nga ñëwee fekk jumaa ji mu fees dell jumaa bi ma yegg see fekk mu fees dama gën a sant suñu borom sant suñu Muntaxa yàlla fi yàgg te wér ay bu mee Tuuba moom loo ci def rek te déwén sa duñu ëpp te yéen murid yi moom li ngeen def kontaan naa ci yéen ku ñëw Touba yàlla na fi ñëw déwén ak jàpp ay suñu Muntaxa bi ci kanam rek digga mooy toile bi moom amul tànk kanam la ci def ci kanam rek la am lu waay def ci lii ci magal bi ci déwén jàng koy def lu ëpp loolu ñeen ngi sant xale fay général pour murid jaa ngeen jëf ci magal bi ngeen def seen taxawaay rafet na kontaan nañ ci ku ñëw Touba rek gis def rek sa xol dal na xam di kat bu nekk doon Mbàkke moom mi ñeeme ko wallaahi azim kon nag suñu borom nañ gën a sant suñu borom ñaan gaay yéen fi murid moom amul gannaaw amul kanam rek la jëm ñu leen sant fi yàlla def seen liggéey bi ngeen taxawal mbooloo mi ci jumaa ji ñu dem ci fi ñëw na nga tànka fi ñëwee na nga ñibbeeg jàmm ci seen dañu ko fi kaay déwén xiwal bi gën a yokk magal bi ci barke si Muntaxa amiin yaa ngeen jëf jërëjëf kontaan naa ci yéen jërëjëf anna ha besse sin Muntaxa na magal fe yasam oxu garna mena magal fe sin Muntaxa garin mena banana yasam ku fiante ya un sereer murid jege tanka ciñ tanka mbamina jehu to xo liggéey la sin Touba rek am biña nga fada préparer game mena koy jef jelo oxu ga o jak jirin yo nun ko nun nan na pesene nun na pesin Muntaxa wotina mena nun fop nu ngarna men yasam no ngadna fa jam ndakun pin ga ndakoy mada fin mena mban xiwal fe moy yokku ku kilata mena Touba yasam atina mbana fa inu santa sir no xe santa ngor ke ngarna men fop du wina ngota video ke wa nge santa nun gidma nun ko axa pa yasam i mende ne mban en xatat mene i mbago coxtan ɓato ɗakko dagalay wata ngor gola paax na dat murid men murid moom a jega paaxa paax kana fi'angan te rek xana feeñ mbamir fa nañ i liggéeyal sino liggéey na qoox in ak liggéey fa paax na jajef santam no paax nuun a fela nuun o mbi'kiran na ndigal atu nuun mene bon ngeenu kam jumaay fe ne ngota wiin we bidi wo mbi'a fa den joka jala den laata den kete mbi'a jumaay fe min we ngorgorlu a paax jaa ngeen jëf jërëjëf te ñoo ngi ci jumaay Touba ji ba léegi waaye ñu taxaw ak soxna si bi nga ñëwee jumaa ji gis jumaa ji fees dell murit yi mu mel ni koo gis da ngay yaakaar tey la màggal ban cofeel nga am jimma sëñ bi ana sant rek kontaante
billaay sëñ bi di ñaanal suñu taxaw mu yàgg loo tànd ak wér si barke Xaadim Mustafa màggal moom kaw sa kanam rek di ñaanal képp ku fi ñëw rek suñu borom may la xéewal gudd fan ba déwén incha allah rek nga mën teew si jàmm ak salaam di ñaanal ñëpp jàmm rek incha allah jërëjëf. kon daal jërëjëf Seexul Xadiim. daa jërëjëf Sëriñ Tuuba ñu fekk ay déwén jërëjëf te déwén daaxiral rek. jërëjëf barke Xaadim Mustafa ñi ma àndal nii samay rakk la samay doyu baay ñu ñëpp ñëw màggal si nit pour sant Sëriñ Tuuba rek incha allah jërëjëf waay. maa dal ba neex na rek. billaay torop. dal ba neex na. neex na torop billaay ay ñaanal ñëpp. waaw kon jërëjëf ñaanal sama yaay nag mu yàgg fi torop te wér. amiin jërëjëf waay sëñ bi. ok jërëjëf. asalaamaaleykum mbokki jullit yi maa leen nuyu di leen siyaar di ñaan si Muntaxa Mbàkke bi yàgg fi lool te wér di ñaanal sëñ Tuuba sant na ko gërëm na ko li yëpp moom la waaw moo jël lu naqar lépp ñu jël lu neex li ñu ko ñaanal yàlla nañu ko yàlla fayal màggal gi neex na trop bi ñaanal ñëpp yàlla ñu am jàmm yàlla ko ñu fekkewaat si jàmm ak salaam. bi nga ñëwee fekk ñu maa ji fees dell ban cofeel nga am ci Seexul Xadiim. damaa kontaan trop macha allah xam ne lii mu ko moo ko am. moom rek Seexul Xadiim rek la. moom te moom. jërëjëf soxna dégg ngeen soxna si li mu wax muy kàddu yoo xam ne moom la mu yëpp wax santaat Seexul Xadiim mu mel ni Balla sa buri seen Mbàkke maam rek moo mën a dajale lii mu mel ni màggal jàll na ba ca ñetti fan yi waaye teewul koo fi ñëw da ngay yaakaar tey la màggal kon nan santaat Seexul Xadiim Balla sa buri seen Mbàkke maam tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbàkke Islam defoon ab tool ndeysaan ñu jiwrin ko waa Tuuba bu Islam defoon ab tool ñu jiwrin ko waa Tuuba Mbàkke Islam defoon ab tool ndeysaan ñu jiwrin ko waa Tuuba karama ki xaru baaxaat wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow ku dul yow Sëriñ Tuuba Mbàkke karama ki xaru baaxaat ndeysaan wilaya ki mbooti xool ku leen masa am sal boow la ilaha illallah ku dul yow Sëriñ Tuuba borom njaareem ku dul yow